diglul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba daan ni képp koo xam ne ameel naa la àq fii ci àdduna yonent bi mooy wax de sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla nee na ko jéggal naa la sa bàkkaar maa taqaddama min dambik wa maa taaxar yonent boobu mooy wax sallallahu alayhi wa sallam dafa def xutba daan ni képp koo xam ne am na mbokk yi tappate leen live bi te ngeen partagé ko jaam ni ñu ñëw seetaan lii diglu leen yonent bi mi nga xam ne mooy sunu idole ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba dal li képp koo xam ni sallallahu alayhi wa sallam am naa lu dox sama diggante ak yow muy àq te nga jàpp ni àq la ñëwal taxaw tey nga jël ko tey balaa ëllëg nee naa la képp koo yoral àq fii ci àdduna waxal ni raw naa ko waa ji teg naa ko dil la ma koy def na jeex na dem nañ ci tribunal àtte nañ ñu gañe naa ko am naa ndam gañe ko fii wallahi alazim soo ko fayul fii ci àdduna di nga ko fay ëllëg sa kanamu borom subhanahu wa taala yonent bi moo ciy joxe misaal moom mi nga xam ne doy na sëkk ci misaal moom mi nga xam ne mooy jàngalee kon bi mooy jàngalaa kon bi mooy sunu école nee na ci mujjantalu dundam dafa def benn xutba daan ni képp koo xamante ni nii ameel naa ko àq bis na ñëw tey bala ma fee jógee mu jël àqam benn saxaaba daal di ñëw daan ni ko yonent bi man de ameeloon nga ma àq mu ni ko ban àq la diglul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii kenn moom mooy sunu école ci moom dañuy jàngee mu daan ni ko ban àq laa la yoreel mu daan ni ko bisub xare Badar bi ngay defar rangée yi pour ñëpp tolloo benn yat boo yoroon danga ma koo xaw a këmax bi ma ko këmaxee ma xaw a tiit loolu mooy àq ji ma yoreel sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi danaan ko déedéet loolu du àq wala danaan ko waaye demal sa yoon moom mi nga xam ne mooy jàngalaa kon bi ci moom la ñuy jàngee diine xam nga lu ko wax daani ko ñëwal nga fayu daan ni dem leen indil ma bant ba ma yoreen xare Badar sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeñal leen seen gimiñ gi xet gu neex ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi nga toog neen sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam moo mën a jàngale te moo rafetum jàngale mu daan ni indil leen ma yat bi ma yoroon xare Badar ngir kii jël àqam ji ma amoon ci man ji ma ko amee loon saxaaba yëpp daal di ñëw daal ni ko waaye yow looy def nii comme li muy xewee rek kii yokku toll ni sallallahu alayhi wa sallam nga war koo jéggal naan ameen nga ko àq allahu akbar saxaaba yi ñoo xiroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp naan ko fayul ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko laal yonent bi ni leen déedéet ameelu leen ko àq man maa ko yoreel àq sallallahu alayhi wa sallam puus leen saxaaba bi ñu ko joxee yat bi mu ne ko yonent bi keroog de sallallahu alayhi wa sallam mu daan ko keroog ba nga may këmax yat bi dafa fekkoon sama biir bi dara nekku ci damaa woddu woon wallaahi loolu la ko wax yonent bi daal di muri biir ba jox ko yat bi ni ko fayul sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi daal di jël yat wa teg ci suuf daal di jël boppam bi teg ko ci biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ci raay mu daal ni ko waa lan moo tax fay woo mu ne ko jéggal naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee loo kenn àq waaye tey damaa dégg ci xutba gi nga def xutba gi dama cee yëg ni dañuy tàggu yow yeex rasulillahi ma rusa génn àdduna te sama kanam gii dëpp ma ko ci sa yaram sama yaram laalu sa yaram looloo tax ma def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yëpp àndandoo jooy ñii ñoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ mën a jàngee foofu liñ ciy jàngee mooy képp koo yoreel àq ci àdduna ak àq ji lu mu sew su la jéggalu danga fayoo ko ci àdduna di nga ko fay yowmal xiyaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale loolu sallallahu alayhi wa sallam